dikkati na ana ko ne woon ko aye wal sa moome tribune yéene kaay naan kon conseil constitutionnel yaa moome wala yaa bindoo ne tama ña ngi lay tëggee fi mu ne boor bu ne l'enquête quotidien naan parti démocratique sénégalais moo roofub xëtam xàcc fa nga xam ni fa lay méttee mu daal dina fa rip daal di dëbb dóor dal naam déet yéene kaay bi ne ma en tout cas ubbi na ab enquête parlementaire tribune yéene kaay naan kon ma xamal la conseil constitutionnel ma ne la moom la ñu tuumaal diggante ay naxee mbaay mbirum jublang waaye tam ay ger ñoom parti démocratique sénégalais ñoo leen kalaame conférence bu président yi ñu daal di koy convoqué ngir nag groupe wallu la mu daal di sàkku ñu daal di koy daar teg ci table bi waxtaane ko waaye tam enquête ba daal di door nu mu gën a gaawee yéeni kaay bi dee média bi naan man moom président Macky Sall ci boppam dafa sàkku majorité parlementaire bi ñu daal di nag jàppale parti démocratique sénégalais ci bëgg-bëggam gii moom Karim sax ma ne la dañ ne ko delsil Sénégal ñibbisil waaxul Karim may sa wàddu yokku say jéego ñëw fii soobu ci xeex bi nga xam ne say gaay soobu nañ ko ak waa conseil constitutionnel 2 minutes pour lire l'essentiel naan cay l'enquête ba commission d'enquête parlementaire ba ay bu juddoo deesu ko ngénte waaye daa ngeen dégg keteme ci juróom fukki junniy parrain yoo xam ne jaay nañ ko ñeenti millions ak téeméeri junni ay informaticiens yoo xam ne dañ leen jëndee juróom-ñetti millions beneen candidat boo xam ne moom it beneen nationalité la am ñu daal di koy valider yéen kaay bi naan man Amadou Ly Akile ak Bougane Gueye Dany ñoom dañoo jommi turbine yéen kaay naan man Bougane a ngi waxi balde l'enquête naan kon ma yëgli ba pare parti démocratique sénégalais mani la xàcceem mi rëy na dóor wa dal na te xàcciw ñu jëmale ci kenn ku dul conseil constitutionnel en l'une soirée ancien député naqarlu anam wi nga xam ne procédure bi mi ngi koy amee ay àndandoo Amadou Ba ci boppam daal dina gaay yi nga xam ne yéen a nekk ci ginnaaw lii génn leen xàmmee nañ leen jaruta nëbbatu jaruta làqatu ci ginnaaw kenn fi mu ne nag la ngeen bëgg moom moo di dàq élection yi waaye du fi amee le quotidien naan kon en tout cas crime la ñu méngalee ak loxol Karim bi nga xam ne dañ koo weñ ne koo laggal génnaatal ci bokkub élection yi ci réewum Sénégal yéeni kaay bi ne ma ubbi nañ ci l'enquête te tey ci suba mbir yi dina door ba mar day taali le point ak ci naan kon mbaa xam nga ni coow li am nay audio sax Walf Quotidien naan kon mbaa du parti démocratique sénégalais ma ne la dafa matul mbuus ba giit yàqi mbuus lii mu nar a def lan la le témoin yéeni kaay naan kon bëggub commission d'enquête parlementaire am correct te fi mu toll nii mbir maa ngi nar a laal ay magistrat yu mag ci conseil constitutionnel bi bés bu l'enquête bii dooree njaw desu xambin bés bi le jour naan kon mbaadu ay somnifère la leen Sall jox nag ngeen di nelaw moom candidat am bi di campagne xam nga président Macky Sall opposition bi dem na fa sàkku ci moom ñu daal di yéeraat processus bi moom président Macky Sall déglu leen ba ñu wax ba géex Sall génnub communiqué naan leen conseil constitutionnel lu mu jëlub dogal aw ma ca kàddu ne leen élection yi daal dinañ koy tàmbali ba noppi yëgli rek 25 février bii ma ne la dugg ci mbañ gàcce yi wote communiqué démbam bi nag mel ni ku daal di dóor ña nga xam ne ñooy recalé fa demoon waxtu woowu nga xam ne Sall def na communiqué tuuti conseil des ministres dafa daal di am moom Amadou Ba ci boppam fekkewul conseil des ministres bi moom président Macky Sall nag tey jii woo na conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar le témoin yéeni kaay naan kon waxtu woowu moom Amadou Ba ma ngi ci tournée nationale moom Amadou Ba ma nga Europe di salarñiku moom Amadou Ba mi ngi dalloo ay bâtiment ak i mbir candidat Benno Bokk Yaakaar bi mani la bu gaa yi di werante moom ma ngay campagne docteur Momar Thiam expert en communication ni leen bu ko jàppee noonu la Amadou perdoon ci temps moom lay fas yéene dabuwaat les échos yéene kaay ne ko déet xamu leen li xew démb mani la conseil des ministres Amadou Ba ngi fii Sénégal te bokkul ca conseil des ministres ba luy problème bi tribune yéene kaay naan kon ci commission d'enquête parlementaire bi ci bu sottee lu rëy ci réew mi 24 heures yéene kaay naan kon ak lu mën a am moom président Macky Sall nee na dogalu conseil ba moom mënee su ca defub recours kon nag présidentiel am par force laas yéene kaay naan kon moom assemblée nationale daal validé na bëgg-bëgg parti démocratique sénégalais laaj ba samp moom moo di mbaadu nag du nu seeyal conseil constitutionnel te ci coow lii laas xamal ma ni APR ak parti démocratique sénégalais dañ caa lëkkaloo ba maar day taali luy problème bi le point ak ci naan man lu ngeen réer fàttaliku leen diggante Kéba Mbaye ak conseil constitutionnel ci jamonoy 1993 ba Kéba Mbaye ma ne la tekki ndombal tànkam teg leen foofu seen loxo en attendant événement yi di déroulé tribune yéene kaay naan kon nar naa mitti nar naa tàng ci réew mi te crise institutionnelle ci boppam moo am diggante pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire ndax nag bureau assemblée nationale ci boppam bu nangoo ubbib enquête te enquête googee bu mbir yi sottee ñu war ko riig ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllug yoon te ñi ne ci wàllug yoon jiite wunu enquête googee te enquête ba ña ngi ko jëmalee ca ñi nga xam ne nag ñoo yor yoon mbir yi jaxasoona rëbajoona te dina jolli moom Bougane Gueye Dany ci yéene kaayub des médias bi naan président Macky Sall sab communiqué dégg nañ ko waaye tuuma yi nga xam ne teg nañ ko su nekkee ni lu dëggu la war nañ saytuwaat nees taxawalee processus électoral bi processus bii nga xam ne nee ñu dara jaaru ci yoon lépp ay naxee mbaay la Bougane naan kon xam nga dew ma wuy ji président Macky Sall maa yey ndax ba mu dégloo ña dem ba ñu wax ba nuppi moom Sall daf ne leen mënuma ci dara conseil bee dogal boobu le conseil moom parti démocratique sénégalais tuumaal ko ay ger te tey jii xeexu parti démocratique sénégalais fas yéene doon sunu xeex ndax nag tuuma gi rëy na ci réew mu mel ni Sénégal te bu nekkee ni tuuma yooyee dëggu na dees na saytuwaat ma ne la nees def ba jàllale yenn ci candidat rëkkale yeneen yi fi mu ne nag Bougane ne xeex bi day wéy rek libération yéene kaay naan kon Ousmane Sonko yi ca kaso ba mu nekk gisoon na li nga xam ne amoon na def ko ci vidéo moom Ousmane Sonko daal di tegoon ay feemam ba ay candidat mën a jàll te naan leen bés bu wax jotee danaa wax kan ci boppam ngeen war a sànni li xob Sonko naan leen lii lépp laa la wax gisoon naa ko waaye feem rek laas yéene kaay naan kon ma nga kaso waaye mi ngi bokk ci débat politique bi Sud Quotidien naan kon juróom-ñett ci candidat
fas nañu yéene kenn ci ñoom bu faloo ak kum ci mënti doon jëfee la nga xam ni moom la assise nationale yi daal di bëgg l'observateur naan kon ku jot dagat baatu askan wi lii mooy jafe-jafe ñaar fukk ci candidat am na ci ñoo xam ni moom ca démbuk Sénégal xalaatuñu woon sampi ndënd turbine yéene kaay naan kon ràññee dafa baax diggante politicien de métier ak politicien de mission am na ñoo xam ne ma ni la politique bi métier lañ ko def te ku ko def métier sa gafaala tax a jóg am na ñoo xam ne moom joyanti Sénégal mooy seen bëgg-bëgg xam ne ñi fi nekk defuñu dindiwuñu xanaa kay matuñu mbuus di yàqi mbuus ñooñee bëgg leen faxas fas yéene defar Sénégal sénégalais yi nag ñooy xool ci ñaari catégorie yooyee kees tabb Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall mag ñuy jaaral yoon ñun askan wi te naan ñoon yoonum njub waaye tam maandu bañ a xastee ŋàññe mooy wi gën L'Info yéene kaay naan kon boobu ñenn ci ay ñoñam ña ngay defi jéego ku ci mel ni Doudou Ka def ko ca Japon ci lu soxal PAP 3 2024 2028 plan d'investissement bi nga xam ni moo gën a rëy ci taarixu réewum Sénégal jëm ci wàllum koom te fu mu nekk ñu wari ko fa yóbbu na leen ba Japon googee ku ko xam ko ci ñoŋ te ñoom pare nan ngir jàppale Sénégal ci politique d'industrialisation bi waaye tam joyanti koom gi ndaw yi it mën ci gis seen bopp ci wàllu xëy ci croissance bu jóge ci juróom gun tombal ñett yegsi si juróom-ñett bun tombal juróom ci 2024 2035 Sénégal nekk réew woo xam ne investir ci mooy ëllëg stabilité politique bi nga xam ne am na fi tax ba mu sañ nekk partenaire stratégique bu Japon fii ci Afrique sowu jant waaye tam ñoŋanteem ci wàllu démocratie leadership bu président Macky Sall lii it waa Japon rafetlu ko ba mën a sóob seen loxo ci mbir mi Dakar Times naan kon la Sénégal ñaan rafetlu moom moo di taxawaay gaynde yi ca CAN ba altine gii war a nekk final ci ñoom ndax suñu diggante Côte d'Ivoire pays organisateur bi lay doon Tribune Sport naan kon en attendant moom Aliou Cissé ak Lamine Camara daal dinañuy am seen trophée ci coach bi mën ak joueur bi gën a ndaw bi gën a xarañ Tribune Sport naan man ca coowal fan zone la it global comme daal dinay rëppatal RTS ak SD Consulting yoon daal dina koy xamal ne fan zone fu ko waay neex samp kenn moomu ko juge bu référé ya daal di xamal Alimane ni ko fu la neex mën nga faa samp sab fan zone ci réewum Sénégal Tribune yéene kaay naan man boobu Sénégal rayante gaa ngi mel ni tulleeg maale benn xaleb nappkat moom la ñu daal di rendi ca caaroy géej mu daal di faatu ci saasi askan wa daal di dal ca kaw ka nga xam ni moo ko faat daal di koy faataat délégué de quartier ba nga xam ni moo ca doon opposé wu ne kenn du ko faat ñu daal di koy sotti essence ne ko booy wax yow it ñu faat la ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm